وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur yi di nuyu doomi Gambien fépp fu ñu mën a nekk ci àddina bi di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm moom ak ñi mbokkal liggéey bi di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ñaanal képp koo xam ne waxtu yi mu ngi la fekk lopitaan sa yaram sutante yàlla la yàlla may wér ba nga delluwaat ci say biir njaboot di ñaanal képp koo xam ne caabi nga féetul gannaaw yal na la yàlla teggil na tubu ba nga delluwaat say biir njaboot di ñaanal waaye dawlu yi di ci jiital sama pa Alxaaji Mustapha Mbub di ko ñaanal jàmm fa mu nekk ak képp ku mu fa fekkat ak ñi ko fa fekk di ñaanal suma yaay Ajaratu Yaasin Njaay yal na yàlla yokk ko wér yokk ko dëgër yokk ko fan mu jiital njaboot ci ba ca kanam kanam di nuyu ñaari ustaas yi nga xam ne ñoom laay bokkal jotaay bi saa su nekk di ustaas Moustapha Sall nekk fële ca Mamouda Ami Fadara di liggéey liggéey rafet ci diini ji di teg ustaas Moro Kanaji mi nga xam ne mooy mu ngi fii ci Brufut di sëriñi daara bu mag moom tamit di liggéey liggéey bu rafet ci diini ji di nuyu waa Fulbe TV ñi nga xam ne ñoom ñoo topp toujours ci programme bi di jaajëfal tamit ñi nga xam ne wax dëgg yàlla saa yu dugalee ñu ngi seetaan ñu di leen sant di leen gërëm di wax asalaamualeykum wa rahmatullah ki ngeen jàkkaar lool di Ami Mbub Caam ñun ñoo leen di isil waxtaani ànd taxaw daara ak xewi jamono ñoo leen di isil waxtaani ànd taxaw daara ak xewi jamono ak Foundation Al Insan ma dal di bàyyi ustaas yi ñoom tam ñu dal di nuyu. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bokkee gannaaw bi sant borom bi subhanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen nuyu ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan di ñu topp fu ngeen mënta nekk ci biir réew mi biti réew di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu jàmmal leen suturaal leen te jox leen seeni càkkutéef naka noonu loolu la ñuy nuyoo ñu nekk ci biir réew mi yeeg kilifa diine kilifa aada yëpp rek di ñaan suñu borom ñëpp mu sàmmal ñu leen te saxal nañu jàmm ji nekk ci biir réew mi te yokkal ñu sutura incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah ustaas ñu ngi laa fay kàddu yi rafet na ma dal di bàyyi ustaas Moro moom tam mu dal di nuyoo ci kàllaamay màndi. alhamdulillah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira be alatantula subhanahu wa ta'ala man saba man sakallanke man so men jarta katantu wa kola be kisoni nemo dan la buluka jidin na sabuni ma nabiya mo kan men kata muhammad yana bundun kelo ana saibolu ani momo bulata ila sinfal no ma fajanne alkiyam lolon sini no bota je be sohna amina konton na tame mo Al Insan Foundation la nyaton koti Insan Foundation me alon ko abeloren pour ka dino kidimandi ka fuarol kidimandi ani muhtajinol ben kafnyoma kontona Sir Mustafa Salla alhamdulillah la kuma kendo la nala doko kendo me nala lonya kendo men dino e bala dan nafana subhanahu wa ta'ala fala sannabe mantaben alala mantaben wala ala sannabe so balunya kendo la dunya janne alkem lo sini be na camera umano fanan kontona ni Fulbe TV doko lalbe bala dan nafana fala sa baraka ke TV nyento fala se be baraji ma faro la lo nya misilmi adino e be konton roftan la banko president e ani ala doko lalbe be dina alfal kontonna be ada alfal kontonna be banko dingol be kontonna momo yalon ko Gambia dingol mutim be kontonna kabdum banda fo banko kanjang momo tolande momo konton la surtout mol men yalon ko kabla programme on noma ka folo be ala dana faala sen ni be den barajo la baraji ma faaro la dunya jangani alkiyam lolon sini wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad baraka bake ustaas ñu ngi laa fay yal na yàlla nangu ñaan yëpp
tey rek ñu del si waat ñu leen wax ne Al Insaan Foundation la ñun ñoo dee àndaa yéen di leen indil waxtaan yi ànd taxaw daara di leen fàttali rek ne Al Insaan Foundation nag moom foundation la boo xam ne toujours ñu ngi yëngu ci mbiri jàppalante daara yi jàppalante ak jumaa yi di ko fàttali ni ñu ne suba sax dinañ génn waaw ba tey di fàttali ñi nga xam ne rek joxe moom bokk na ci ñoom lu ci waaye moom rek da jàppalante Al Insaan Foundation ñu daan di jàppalante daara yi lu ci waaye yoon dinañ ko jox ñi nga xam ne ñoo ko yelloon tey nag topic bi ñu leen indiloon di topic bu ama am solo di topic boo xam ne mooy loolu muy lan muy nay muy topic yi nay muy loo xam ne nii lu doy waar la parce que nay moom foogu ma ne am na benn njëriñ ak benn am intérêt bu ci nekkat am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla nag def nañ ko ñu fas yéene ci waxtaanee xool lan la yàlla wax ci nay ndax am na ñoo xam ne dinañ dee nay ba joxe dépense sax problème la dee nekkat dinañ dee nay ba sol lu baax sax te am ko problème la ñoo nekkat dafa am ñoo xam ne dañoo am xaalis yàlla mu ne leen gan ñu am waaye nay nañ ba pour toppatoo ci sax seen bopp ak seen i njaboot ni mu waree duñ ko def loolu nag ñuy waxtaanee nag tey nay di xool lan la yàlla wax ci nay oustaz kàddu baa ngi noonu topic baa ngi noonu. alhamdulilah yéen ñi seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaarwaat di nuyu ñëw mbokkal jotaay bi nay doon na tomb boo xam ne yàlla daf ñu koo tere mu doon lu garaaw nag doon loo xam ne feebaru xol nay du nekkul rek yem ci nit ki lim am mu téye ko waaye feebar la boo xam ne day nekk ci biir xol nga xam ne nit ki day yëg ne man li ma yor kat xaaral ma téye ko moo gën boo ko joxee sa du amaat moo gën ma koy spend loolu feebar la bu garaaw gis nga nit ki ni muy si bureau war a faju ji wala mbiri métti wala faju wala boog dara daal ko mu war a faju feebar na ñun lay nekkee ci biir xol nit ki war koo dem faju nay day delloo diina ginnaaw la nay day delloo diina ginnaaw de nay day delloo ab réew ginnaaw nay day delloo am dëkk ginnaaw nay day delloo kër ginnaaw nay day delloo nit ki ci boppam sax nay daf ko delloo ginnaaw ndax li nga am su fekkee ne doo ci joxe yàlla nee na du ma la jox bis bu set yàlla dafa am ñaari malaaka yoo xam ne dañuy ñëw bis bu set nag kenn ki mu ñëwee li muy wax mooy allahumma aati munfiqan xalafa yàlla kii joxe remplacer ko jox ko te malaaka moom xam ngeen moom ñoom ñaanam du dellu ginnaaw yàlla kiy joxe acca remplacer ko te bu ñu lay remplacer nekkul li nga joxe leen remplacer dañ lay jàpp remplacer lu ëpp li nga joxe yàlla moo wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuh keneen ki mu ñëw ne allahumma aati mumsikan talafa ne yàlla ki téye daal bëggut a joxe fexeel ba lim téye bu yàq ko suba yow da ngay pasar rek da nga dugg ci lu amul fulla da nga dugg ci lu amul njëriñ loolu da ci nga def sa xaalis kon nit ki faw ngay yëkkati ci li la yàlla jox di joxe te wax naa ne nay dee delloo nit ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala yi daf koo tere yàlla nee na ha antum haula yéen a ngi nii tud'awna li tunfiqu fi sabilillah yàlla nee na woo naa leen ne leen kaay leen def fi sabilillah def leen fa seen alal waaye wa minkum man yabxal am na ci yéen ñoo xam ne ñu nay lañ di alxuraan moo ko wax de wa minkum man yabxal am na ci yéen ñoo xam ne ñu nay lañ waaye nag ba may yabxal fa innamaa yabxalu an nafsi ku nay boppam la ko def ku nay boppam la ko def de wallaahu joxe yokku la mu ngoog te am na ñoo xam ne bu ñoo nay ci seen bopp lañ ko njëkkee xanaa xamuloo ne oustaz balaa ngaa nay sa jëme ci nit ñi yow ci sopp yaa dee gën a nay da ngay nay ci sa bopp mu ngoog te man su ma ne nay sax man ñi amul taxul may wax suñ ne nay ñi am ñoo tax may wax non loolu lañ jublu sax bu parce que am na ñoo jublu xam ne dañoo am lu nekk waaw yàlla mu ne leen gan ñu am waaye dañoo siide sax pour def ci seen bopp njëkk balaa ñoo mën a def ci mu ngoog oustaz yoo xam ne ay millions lañ am seen kër yi lekk bu baax sax duñ ko lekk bari na fi duñ génnee sax nay nañoo génnee lu doy sax joxe ko moom kay tawarkal la te di nga gis koo xam ne oustaz Mor nga ne te di nga gis koo xam ne dafa nay be sol lu baax sax du ko mun te mu ko am kon kooku njëkk a nay ci boppam kooku dina tal joxe déedéet kooku du tal dimbale kenn nit mu ngoog kon yàlla dafa ñëwee woon ne leen da leen joxe te wallaahi te nag wallahu al-ghani wa antumul fuqara yàlla ne li ngeen di joxe du duma ko soxla moo tax ma laaj leen wallaahi soxlawu ko li ngeen di joxe li lim am du jeex man yàlla soxla ko taxut ma laaj leen
waaye su ngeen ko joxee yéen lay jëriñ yéen a soxla yàlla yéen a soxla yàlla yokkal leen seen alal. oustaz dogguma rek kenn dafa am ku ma ñëw fii seet ni ma seen programme bi macha allah yéen kay yéen a ngi liggéeyal yàlla mën na ko ñun liggéeyaluñ yàlla suñ bopp la ñoo liggéeyal mën na ko ndax yàlla kat naa mën na ko ñun suñ liggéey yokkul ci nguuram dara suñ ñàkk liggéey wàññiwul ci nguuram dara ñun li ñoo liggéey nii mu naa mën na ko suñ bopp ñun ñooy ut tiyaabo moo tax ñuy jóg di joxe ci daaray moo tax ñuy jóg di waxtaanee li nga xam ne loolu la yàlla bugg a di wax ay tereem waaye ñun liggéeyaluñ yàlla de ndax li ñoo def nii yàlla soxlu ko de ñun suñ bopp lañ koo defal mu ne ma ma ne ko waaw loolu la fa demee te képp kuñ ootam ne la kaay nga jàppalantee ñun kaay nga def ñun defalu loolu de sa bopp nga def da ku nekk xam ne rek boo ñëwee ci liggéey yàlla yow sa bopp nga fa nekkal yàlla dara newalu ko ci lépp looy def ci lu baax moom daf la ko tegal fële bu ëllëgee mu ne la am kon kooku bul gis ne yàlla ngaa liggéeyal yow sa bopp ngaa liggéeyal loolu rek moo ci am solo waaw kay waaw sa bopp ngay liggéey parce que comme ni nga ko waxee rek yàlla nguuram gi ñun yokku ci dara wàññiwuñ ci dara ñun ñëpp bu ñu àndoon gën a baax yokku ci nguuram yàlla gi dara waaye ñun ñëpp bu ñu àndoon gën a bon it wàññi ci nguuram yàlla gi dara kon yàlla lim ñu woo mooy tud'awna li tunfiqu fi sabilillah ñi ngi leen di woo ne leen kaay leen def seen alal ci yoonu yàlla dëgg la ku ne rek sa bopp nga ko def yàlla li mu am doy na sëkk soxlawul kenn yow nit looy def lu nekk yàlla mu ngi ceeg koo xam ne moo la ci man fuuf maa la wax loolu yàlla mu ngi ceeg koo xam ne moo la ci man fuuf xam nga yow da ngay julli 5 minutes nga julli dem doxi soxla yi am na malaaka yoo xam ne ñoom ba yàlla bindee ba tey ñi ngi julli ba yow ma la xiyaam ñi ngi julli kon sa julli yàlla soxlawul ko yow bu la neexee ñàkkal julli am na yàlla am na ñu ko julli ba mu doy leneen looy def it am na malaaka yu la ko dàq fuuf ñoo xam ne yow la ñuy def yow séenoo leen te doo leen mën a séen te ñoom ba leen yàlla bindee ba tey ñoo ngi ba yow ma la xiyaam nañ cee nekk kon mu ngoog te yàlla daf ñu wax lu am solo bi muy jeex laay bi wa in tatawallaw yastabdil qawman xayrakum su ngeen bañee ne da ngeen di def seen alal ci yoonu yàlla yaa amul problème danaa andi ñeneen ñoo xam ne duñ bokk ak yéen wallaay ñoo xam ne li ñu am danañ ko def fii sabilillah lànk ngeen amul problème lànk leen ma remplacer indi ñeneen ñoo xam ne seen wet la ñuy nekk di def li ngeen bañ a def te du ngeen ci mën dara wallaahi azim su ma laay kon absaarikum te duñ mel ni yéen ñoo leen dàq joxe foofu kon wallaahu al-ghani yàlla dafa woobal soxla loolu kenn ñun ñoo ko soxla wa antumul fuqaraa ñun ñoo soxla yàlla ñoo soxla yàlla mu yokkal ci suñu alal wallaahi ñoo soxla yàlla mu may ñu wér gi yaram ñoo soxla yàlla mu may ñu wërsëg ñoo soxla yàlla mu may ñu stabilité ñoo soxla yàlla mu may ñu sécurité kon lii lépp ñi ñoo ko soxlaal yàlla te li ngay def dafa am lu muy participer ci loolu tey boo génnee sarax bari na feebar yu bari sarax daf koy faj wallaay daf ko fanka waaw feebar yu bari yow yaa ngi feebar tëna génne sarax nga xool génne sarax te yàlla tax rek nga ne yàlla sarax bi maa ngi ci génne sama feebar bi nga xool dëgg la léegi tey nga tere wala da nga am nekk ci ay jafe-jafe mu të yàlla jox na la loo joxe génne la sarax nga xool ne yàlla sarax bi maa ngi ciy yéene lii ma bëgg mu të yéene naa ci sarax bi yàlla nga ko yombalal nga xool kon ñun ñoo soxla yàlla te yàlla dafa wax ak ñun day rek ci wax boo xam ne bu leer la tud'awna li tunfiqu fi sabilillah xam nga loolu leer na li ñu wax ji nekkul di ko wiire maa ngi leen di woo ne leen seeni alal andi leen ko def ko fi sabilillah jàppale leen ñi nga xam ne ñooy néew gi doole ji jàppale leen daara yi jàppale leen diina ji jàppale leen jumaa yi te yëpp sa bopp la de. bu ngoog yëpp sa bopp la. yëpp ci sa bopp la de. yëpp sa bopp la. yëpp sa bopp la bu ngoog li ñu wax rek kon ne képp ku liggéey doo fayee. jeex na tàkk lépp loo def rek jeex na lépp loo def rek sa bopp la. te imagine na tey yow li ngay joxe. li ngay joxe yàlla la ko jox di. li ngay joxe yàlla yaa ngi ne rek sa borom boo xamante ne moo la dàq liggéey fuuf dàq laa sonn. wallaay azim. te li nga am amul ko. kon yàlla moo la ko jox kon boo ci yëkkatiwaatee dara ah benn 1% 2% la wala boog 3% ne ko yàlla lii di yaa ngi ko jox ci sa baax am delloo war naa la ko ci ko koy delloo mooy ci jaamam yi nga koy delloo. moo la ko jox nga delloo ko jaamam yi jox yàlla mooy nga jox jaamam yi. su boobaa yàlla nee na maa la koy. remplacer fulal la ko jox na lu gën a bëri moo tax joxekat du ñàkk de ki yàlla jox muy joxe. du mos a ñàkk bokk ci àdduna loolu yàlla moo ko garanti te buntu la boo xam ne buntu bu yéeme la dafa am ku may nettali mu ne
benn bis damay testé damay def comme ça li yàlla wax ne boo joxee ma jox la nee dama dugg ci biir jàkk ji toog maa nga yor 2000 sama poos ab janwaay yu ñëw dama ma daal kër gi day tey day ndékkiwul te añ moom yaakaar ko fenn nee na ma laa ma 2000 sama poos mu ne man te loolu laa war a joxe dépense mu ne sama xel dem ci yàlla rek ma yëkkati loolu jox ko toog ay dafay am nee na waa ji génn rek am keneen ku ñëw ci biir jàkka ji ñëw ci sama wet daal di julli ñaari ràkk ñoom seen bëlee daal di làmb ci poosam 2000 dem 2000 bi yëpp ko jël yàlla instance man 2000 laa joxe 1000 bu nekk jëlee naa 1000 ki yow jox ma ne ma am 2000 yi Allah yàllaa ngi noonu kon joxe bu tële boo xamante ni dafa am important te nay baaxul nay baaxul te mooy musiba wi gën a garaaw nag borom ne wa man yuqa shuhha nafsi fa ulaa'ika humul muflihun ku yàlla fegal nay gi nekk ci biir xolam ngeen ko texal ndax da ngay texe lépp loo génnee rek sa xol daf ciy sedd ba noppi sa xol day firi waaye su fekkee da nga nay lépp lu génne rek day nekk lu diis ci yow problème su boobaa yow ci problème yi nekk parce que nay du mën a jël xaalisam sa def ko ci farat daf ko téye ci rocci mu seey ba mu seey xam nga luy xatal xol bi mooy nit su ñu yàlla joxe bis bu ne faw ak loo nay faw dana lu génne ci sa àll mënoo ci dara ay fa mu yàqu léegi nag loolu li ci génne moo lay jox problème te kay ma wax la yàlla bu la ne génneewuloo moom bu la génne li jeex xol bi jeex parce que moom bu génnee rek nga yëg ko nga yàqule boo xam ne sa kon daal yàlla woo nañu ne nañuy dépenser suñu alal ci loo xam ne daf koo santaane ci luy jàppale diina ji luy tax diina ji jëm kanam luy dimbale jaam ji luy dimbale ñi nga xam ne ñoo ñu ajoo kon xam naa dañuy taxaw mu foofu insha allah dañaan suñu borom mu wàññi suñu poos lu ñu joxe na ca te ñu mën koo joxe amiin amiin waaye amiin waaw oustaz jërëjëf waxtaan bi rafet na naya ngi noonu yàlla ñu ci yàlla musal te yàlla def ci poos yi tamit luñ mën a joxe waaye bu ko ci yàlla defee tamit na gaa yi joxe lu am solo la parce que joxe yokku la nay moom amul benn njëriñ ñu daal di bàyyi oustaz Moro mu daal di ñëw moom it ci kàllaamay màndi alhamdulillahi rabbil alamin soxna Amina ila bundañi me ya mata aku mata baka waaw nañum programme olu ne aje nga bundal tombon pour ka diamala ko men yala ngobe kerin na society kono pour nsem fangol yamari nsemol yamar pour ye bula nyin kama society se betea kandol mu kullete men an ko ne mambo society kono tadde ma dron anin ko ma sewa ka wadamal sambana society kono abe wol kono wala mo buluja ne hadama dungo ye fango jibe e bota damen ani be damen e manyane bulo jala kandu mbenga lon nako hadama dungo ata fanke no la fente asulata ma ko rolale kabri be doyare kabri lumene wuluta kata fo janni be faale be sulari ma ko rola kabri lumene wuluta wolung e fango yalo nako ete be doyare ne man fe offensive ba funtolo kono ni fama ya buloja e bama ya buloja ton ya hono funto men fon ye mormora ko nata sotonola kabri te be doyare ne lumene wuluta wolon ne mo mol kumasta ka ton bondi ka dundi te dindi woni na ko foye siyono ite dindi wo yeta foye ngunumono ite dindi wo yeta foye tamono fosa ya alhamdulillah yeta foye ke kambandi ngoti yeta foye bo kambandi yato e karango e karanda foye futa palasol to saying alhamdulillah fanan ka soto karwo kare walla ka soto lokun walla be business o kun na me alon ko lolu e ka soto sa jibe dro ning atra no mol meta makoy no ete wuluta lumenna mol me makoy ete baluna no fay be falale oto say muna be ite dunna bulu jala because if on yalo nako nite be nyin al halo men to tay because janni be do ko kala wala business o kala fay sa kara andum fente bloko no mol le karande say ite be muna be idunna bulu jala me atane ite ko do bon la ka dundi dol fanan na kuoto ka mo dol makoy ko me yete makoy no nyame ni nga jibe hakilo amanke hakil mayat ko me yalon ko ko alaka fanyame wala tansawul fadla bainakum alkana ñina fi samante al men tamit al dam amanke ko men ye fi samante yake ñanta kelo damale de hani tumando bato fa
modo bi ja se ma ko ila hatajin to wato ni tata fay soto ke nyinal ye bulo jala karole ta ma ko asake no nyama bari amanke fanan ko momo yete ma ko ite nyanda o mari la ma ko la because ite be doyare molle ma ko dolle fanan be doyare sa ite fanan nyanta wol ma ko la tuma men ne be hatajirin pour molle ma ko ye ma ko bi dolle fanan be hatajirin hanni men ye ma ko amanke wolde dol be hatajirin ne nyanta mel ma ko la ye ma ko sa ni e bulo ja ila na floka sa misalo ta don tumo men ete be sular ma ko rola moli e bulo ja ila na floka me ma ko ya men ete be succeed la no ba ete succeed la no oto nin ko men bo nyama andum fende fana mo me alon ko alay mol fatandala alay mol fatandala ako ngadiro ke na flola alay mentinna kandum mo asembetela a feretela a dabartela ye fanke naful tiyati Allah subhanahu wa ta'ala wala keke naful tiyati tumo menna ko kila fanya men sallallahu alaihi wasallam ebe bama kono karnani ya karnano timma e bama kono alay malaiko ki kana to kila al hadiso to nyama alay malaiko ki wolunnemu kumala suti andro kama men ka keje asiyata bari mem bunda men kono be oda mal fala je wala mo malaiko e harje safe ko ite be kala harje malati kabru wolunnemu alay asafe to kunna ko be kala harje malati woto sai ni te harje so fela barako lamba wala la keken de alam wala la kuma alam hani ala le asafe kunna ko ite be kala harje malati be fon sotola woto sai ni ta rafo sai ala yo fon men safe kunna ina rafo ya soto ala la karfar fon lam sai ala ya mar men e nyanta wal kelaje ala ko ya di akoy hadi woto nyanta di la kane bulo jaka andum ala fanan ko ni ya di fanan abe fenne sela noto wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu ala ko fewo fem bondi ya di anyanta tala damen ko ala ya marala nyamen imma badin kundato lamba wala sinyo kundato wala kafnyo kundato wala mol men yalon ko imelon fere bari be hataje na pruka dila ni ya bondi ya di ala ko atel ba josel wa huwa khairur raziqin atel muharje lal fanan be kayramat andu ka bulu jaaje akatin nale ko sir mustafa fa nyame suwol ka muru koma society li muru koma bankole muru koma jamano fa ngoy muru koma because ni kuwol men yalon ko ite for example kodo beta blokon ite amuto ko nakodo nyim bembulo jala kan nta dila andu ala ko niadi abe dol seleje ni ma di wona flo men fon be bloko na be bannal na banda say ala be harje bunda soro neten abe harje bunda soro ne say nin do fana ya bulo jala na flo kan amadi ala yo harje bunda soro fana na meta bunda mo jamala harje boyta say society be muru la komal ko dale muru koma bankole muru koma woto ala ya man men na pruka na flo di na dindu ala la silo kono andum fennam hadama dimo isanyi lonko e balwo kono wato men moka membe soto ni aji be kamen domoje kono kamen domoja dama do ata bag bari lonna le afu ko na flo mem muyta tati wala mo tumo men ne be balure be niola yena flo mem bondi ya di molla ala kama ya dunde ala la koto bimana ale ya mar men ya ka nyama koy fuarol mako yaje ko ni karunyol be sular nyinnale ya dundi la koto alaka wala kete tati alkiyamalo lon sini ni fate ka tare nyato tumo men ne be balure yemen bondi yadi alal siloka wal muy tati ani yemen domandi mo men domo o do ata le be men domola bari be men bondi lay ba dun la alala koto ka di fuarol la alala ko kama ko alay yamarle ka dundi misilmi adino la ko kunna ka dino kidimandi ka society kidimandi alala ko kunna amanke haram kuti fonna amanke ko men yalon koy data wona flo ni fate ba tarre nyaaton bare na flo me yalon ko yalla ndi nyoka yaatu koma alon ko moy dingol latade tumando e dingol fonso na flo nyenta e dolo sangala ibe kula nolaje ito ku nolaje oto ke bloja na flo kan amanke taman ser kendati ni ajibe fana limani ya bale alam bawo dol bi je tol camera ko nin na flo membe bloko ni a bondi ya di molla ite do soto fa alay wal fay alako ma anfaqtum min shay'in akoy albika munafandro ke fenna
fa huwa yukhlifuhu fo ala se o kuwoñin wo nafuloñinta ka josey woto sa ni ilata ala la ko ala ka nafulo josey la woto min be bulo kono a bundi ko ala ye yamarala ñame mol makoy andu ni tata foy bulo jata ita sada bondi la no sada bondi bali amma si bolti kila sallallahu alayhi wa sallam kabrin kila la say bolu enata kila kan e kay ko nafultiyo len tol danne kanto nafultiyo felande yusalluna kama nusalli e ka salila kon ka sal nyame wa yasumuna kama nasum e ka sunna kon ka sun nyame wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim e kela nafulol fanal bondi ka sada bondi je ela nafulol buke bondi ka sada di hata jinto wala ndol bi ko keno ayatande kila ko to en dan kila nata baqiyatu salihat o diga ako alfaran kanyi wirde ni sita misiro kono dron sal ko lay ka wirde na fultiyol fana nata kiskisiroke ya joko kila e fenne di ñulla annum fi samante albije kabri yalon sa e fanan ka sifeje e ka fanan ka baqiyatu salihat o sa ni kanya dan sa abay ye dan ko kilna wala kana flo ban fuarol muruta kila kan ko tan ke sallallahu alaihi wasallam e kay yemen dinna kullo wañarta fanan ka kele de kila ko zalika fadlullah yu'tihi man yasha sa ni misal veta kan nafulo bonde kila ko nafulo min ala ya ditela ama di dola adita men na fi samante ya bala dila baro fi samante ya ni ko atimma ila karolo wala mo foysa bondi ko men sa kila la say bol ka nyamen ka sadal bondi ka di molla ka sadal bondi ka ke hatajin tun wala ko ka sadal bondi ka muslimi adino kidman wala na kila ko zalika fadlullah yu'tihi man yasha sa kamda ni tam naful tiyote ye banka na flo bondi ka sada bondi akamda wo fi samante yanyi ite ye fambal wala ala ya dila ye fambal woto kulate me alon ko besen hakilo tuje bak nse nyullom fanan ko julu woddulo ni ya dum wallahi be jole ni nanay mo makoy wallahi ifanan nana be futara dulala to hanna manke na fulolo kote mobina be makoy mobina be makoy ba ni bulo ja ila na fulo kan ite ya mira ko nyin na fulo nyin dam malta mun na barako wala ya sinna wallahi nundo modole na fulo sotol bi fento wala family bu nundo modol bi je wala family man fen soto bar bi na fulo be wol bulo kono men siata woton be salon ko nyimu fennati me ya lon ko hakil ma ya fengolo mo hakiltu fengolo na mo ya soto ado hata siata do man dum me ba bondile tato ka ndi mol la nafa ko kunna ni dino la ko kunna ka alala ya maro keje e wom fennati ka anin zako fana hani bulo han zako jaka bondo fa eta kenol ni bulo jar because ni misal fe million be bulo bank ye jako jibe ko he ñina jako mo nangam let yo million nangam le bentabul bank say ngaji be tan wotan taransu wulkilin 25 say ni ngo jibe 1000 or 1025 dollars say ya jibe million tambetabul wala men siatote ya jibe ni o 25 wol kafu ñoma wobina kala jellati ni bulo jata ta ke nolat andu ni man jako bondi saya munakata folo ye ala la yamaro soso kanto misil me ala barma lulol kono jako bi jele fatiji abi jele sa kamta ni ye banka jako bondi la bul jakama ye ala la yamaro soso anu abubakar siddiq kabrin kila belata e khalifa ya ta tumo menna modol soto da murtadinol dol soto da men yalon ko ye bangay ko te jako bondi la ay kele sojarol parendi kama pour kate kele ñing kama bay fosé jako bondi umar kay ko ndenga mira ko ñun la ko nga bula je folo fo ñaato akay hani abubakar kuma fo hansa en tari ko ba fo ka ko ayan qusuddin wa ana hayy ako fonte be fo dino be nasilal ba muslimi dino be nasilal ba al barmato atrante abubakar be balore ayan qusuddin wa ana hayy ako fo dino be nasilal ba atrante abubakar be balore ako wallahi la uqattilanna man farraqa az-zakata was-sala
ako aɓe mool kelendilal mool men yalon koye jakonin salo bondi ñoto ibe salla koyte jako bondil aka ɓe kelendila e fa anda yowol ke fana woko lala mo men yalon ko i balute kono wal nata muru koma sa inata e jako bonde na inata ya de abubakar woto diro wala ka mo ma koy no pour ka jako bonde bani bulo jata ite sada bondi la han jako fa wajibi yate ko ne takala andu ni man jako bondi o muyta fa wala ma sibote because ila na fulo men ala ya dila ana fulo nyimbe kasara la jako wala ka barako ke na fulo ni e banka jako bondi do ase mew me ila na fulo be boyla la be kasara la aturobe bannal oto nin kuma be o nyama be sen hakloto bul jaamu fennete mi yalon ko alala yamaru soso bi jeel alala yamaru soso bi jeel wa anfiqu mimma razaqnakum alay wal fa ko ngam na fandiroke na fulo la alay harje men ngadi ka ake dlaldo nimbe diro fanan kela nga korosiroke men hataji ta ka dila di wala barka fa ko nin karle denta wala karle mun termate ababul nyama ben fanam bul wal nyama ya bondi ya di wala ata modol bije ni wol da samata konton e kawli jantale ni konton soto da sam sima o be woli jantale e manta di wala ko ka di mol la men yalon ko o yala bun kono fandi tab na fata o dir sifalat na fata o dir sifam be sen haklotu je nga diro ke ko ala laftala nyama subhanahu wa ta'ala nyin kam man sabula fi samante ya kono ko ala ka fa nyame innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqama as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur almalem bebulo mol kono ko mol men yalon ko eka salo londi wo ko la fana eka diro ke ko ala yamara nyame ibe jikirim fana business o me yalon ko pertita ko ma wala gagner me yalon ko pertita ko ma sinin sama wala mo diro nafati be ala dan nafala sen bebulo mol kono ala sen so nafulo lambe men dino la ninga soro fana ala kana mbali ala kana nke mo bul jaar molta ala nke mo bul foyar molta men yalon ko be diro ke ko ala la ta nyami sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad est ce que lan baake oustaz kaddu yi rafet na loolu leen ngeen amaloon tey ko dal di wax oustaz Moustapha ku tàggoo pare yi fi del si waat ci man ma daal di tàggoo ñu tëj yow alhamdulilah comme ni nga ko waxee rek noonu la joxe moom suñu borom subhanahu wa taala mooy ci woo sant ñu ko te mu doon loo xam ne day tax aw askan wala am réew mu barkeel gis nga boo bëggee gis réew mu barkeel su jàppalante amee nit ñi seen alal ñu koy génne muy active di dox da ngay gis ne réew moom day yokk jëm kanam waaye su fekkee ne nit ñi ña am dañoo téye lañ yor su boobaa réew moomu pour mu dem kanam dina jafe lool te suñu borom nee na wa anfiqu fi sabilillah beneen dépensé alal ci yoon yàlla wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafina fii joxe leen ci li nga xam ne yàlla moo leen def mu nekk kuutal ci seen loxo dafa am ci loxo yu jógee ñëw ci sa loxo joxe ci fi sabilillah te yàlla laajul la lépp dafa am lu tuuti lu la ci laaj kon loolee mu la ci laaj joxe gi yow lay jëriñ wallahu al-ghani wa antumul fuqara joxe gi jëriñu yàlla dara waaye yow miy joxe yow lay jëriñ kon di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ñu suñu poos loo xam ne danañ ci mën a joxe di ko def ca nam ko gërëmee te mu nangul ñu ko te mu sul ñu ci lépp loo xam ne day xeeñ nit ki ci moom mën a joxe xam naa dañuy tàggu fii incha allah di leen jox dox daje incha allah ci beneen jotaay bu ci yàlla àndee wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay kon jërëjëf oustaz Moustapha kaddu yi rafet na tey nag li leen ameloon di nay muy kaddu bu muy topic bu am solo muy loo xam ne diine bu ko baaxul ci benn boor kon yal nañu yàlla musal ci nay ki ngeen jàkkaar lool di Amie Mboup Thiam ñu ñoo leen indi doon waxtaani nay aada taxaw daara ak xewi jamono ñu di leen dig dox daje ba beneen àjjuma insha allah rabbi ci waxtu wi di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo toppate duñu seetaan ba next week bu soobee yàlla وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد ضب سلام وإحسان
وصبر وجيرة وأفعال خير ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانيات قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير.